nu ngi dellu di nuyo kilifa yi fi tew yeb kilifa diine yi yeb ngi len di nuyo bu baakha baakha baakh tabarkallah ngi nuyo itam kilifa aduna yunu fi fek té itam ñom ñepp ñu aju ci kilifa ginu bokk yi nit mu di président de la république la ko dalé ci gouverneur ba ci yi ci souf ñepp tabarkalla ñu ngi leen di nuyu ñu ngi itam dello nuyo bi ci l'islam bi ci bopam dello ko itam ci gouvernement bi ci bopam rawatina ki nek ci kanam mudi premier ministre mom ci bopam ak ministre bi nga xamni mo nu yili fi ci thiès mudi Jean Collin ak ñi ci dess ñet muy besu jamm yalla nañu yalla defal jamm lu di len nuyu nak gannaaw ba no xamé ni dañu am kilifa te kilifa gi modi sama pel hadji abdul aziz si lu nu fi wax ci lamiñam lañu ko waxé mu melni itam waxtan wi niki ko serigne abdou waxe alaji atu waxe ko ko non rek la demé sunu bokki transporteur yi ñoko sabab te ñoom ñepp xam nañu ni man transporteur la ni ñoom waaw fu ñuma tan dem dajé ak samay auto ba taxna ci ñom la bokk tabarkal waxtan wi nak dafa aju ci jëf xam nga bu jëk yalla su yonne yonent ak yonent bu mu man ci doon boba dafa fek jamono laaj ko yalla lu jamono laajul du ko def mu diko def be sayyiduna muhammad ñew sallallahu alayhi wa sallam li taxon muy yoni yonent nak yeb mu dajale ko tek ko ci loxom lolo tax dootu len gis yonent ndax xaqaiq yëpp yu kaw ak yusuf daje na ci loxo muhammad mu mel na dañu wax ni kudul jullit mënul gàllankoor l'islam te loolu tegtale am na ci kudul julit rek mënul gàllankoor l'islam wante julit bu farluwul nag mën na gàllankoor l'islam waaw ndax
garantie yi ci bir l'islam garantie bi yalla jox yonent bi ku nek war nga xamni bo tojul se keuru bop kenen du ko meuna tek waaw mu xaw delu ci li yalla wax ci alquran مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا يلا مودال تي كاو يهودي دي وانيني امنا ньо خامني dañu leena jëflo li ci biir téré bi waye nangu wuñu ko yenu téré bi mo leen gënal comme ni mbam di yenu sufum Cheikh Al-Hajj Malik radiyallahu ta'ala anhu wax ni li yalla wax len ni yahud ci alquran ak li yalla wax len ni nasaran ci alquran neena bu benen yonent amone rek musiba am ndax kon dana wax ci julit yi lu ko upp ndaxit lu kenen tagane won ba yalla dal ci kawam ci alquran djulit yi sagane nañu sen bop lu ko upp ba taxna tiagante dana woné ñaka xam ce kilifa kep ku am kilifa gu toll ni sayyiduna muhammad amna tiagante yo xamni so ci agge rere ce kilifa la ba taxna kudul julit ko xamni jang kat la way kat la tuddu julit way nitu deug la fatali nako julit yi waxna len ni masuma gis ku nangu ci xolu bopam rek wala ku ñu forcé tax ko xamni jëm wayam gën na kawé wala mu gën tedd ci yonenti bi ñoo wax muhammad ba te mom mi ko wax du julli wante nitu deug la nena ndax jëmukaayu muhammad lañu ca mëna wax modi nitu kété kété mënuko ndax fek chaahan yi daan dox digënté kiñu bind ak kiko bind ba kiñu bind mënatula ag ci kiko bind fexé na ba dam mat chaahan yoyele sanni ca Allah ba neena fexena ba ngab ci loxo yalla indi ci nit ngab loxo yalla mom muhammad ngab loxo yalla pour yobbu ko ci nit def nako ndax ki lank ni du jog famu toga tax mu ngab ci loxo yalla kott yoll ba ca koka waaw ak ki nangu jugit teyina ci loxom ba indi ko ci yalla te ñaar ñooñu rek fi nek ki xey takku taxaw ak ki xey lank teud ki xey lank teud yonent bi fexena ba japp ci loxo yalla indil ko lay amatul
ki takku taxaw yonent bi japp ne ci loxum yobbu ba ci yalla lay amatu waaw nene itam gis na mu def lo xamni moy yeesal waxin nene yonent bi def nako yeesal waxin nena ndax yalla limo tedd limo bind nit ñi ak limo tedd yépp nena namu doon waxe ci jamono Ibrahim waxe ko ci jamono Musa waxe ko ci jamono Isa bu yonenti bi soppi wul won waxin diine du fi ëpp xorm waaw ndax da fay am motax kilifa sax kilifa rek ku ne waru ko netali di nga netali kilifa ñu ni cham te fek ci yow waaw di nga fek fukki nit nga bëgg leen wax waxu kilifa me kenn ku ne da ngay nat fu mu tollu waxe ko ko ca lamiñam boko deful rek yak nene itam mësul gis dir bu gat bi yonenti bi wote ak bi muy wuy ji boromam limu ci deugal ci walu revolution xeyna revolution sax bat la bo xamni deppowul ak yonenti bi parce que li yonenti bi di liggey epp na revolution epp nako mais comme tubab revolution la xam ndax revolution ak révolte bokul révolte moy gaddu sa diplôme kula neex saga waaw kula fekk ci bureau bu la nexé ñatti ko teggin parce que tubab ye la yar légui doto nit ku ñul tubab nga koku moy révolte révolution nak moy li nga ci jang nga ñew jëriñ ci nit ñi li leen ci amalul jëriñ nga bayiko ta nday du la ci méré tante du la ci méré bajeen du la ci méré waaw waaw koku moy révolution mais li yonent bi def ëpp na révolution waaw nun ñi ñëpp jaar nañ ci révolte kenn ku ne jaar nga ci révolte xamuloo ni révolte ki koy def dafay dof doflu bo gaaw to defini dafa ñeme mais dafa topp banexu ba kanam rek dara neku ci ba tax na yonent bi li mu def ëpp na révolution mais tubaabu français révolution lañu fonk motax ñu ni fi ci muhammad ag ken ag ko ken mësu fa ag ndax neena ba mu joxe jikko diinem ba nopi lako soga xexlo lu mata baye xel ba mu joxe diinem jikko ba nopi lako soga xexlo ki amul jikko bu xexé def musiba ki amul jikko bu xexé def musiba ki amul jikko bu xexé def musiba wa ba taxna lol la tagge yonenti bi muni ba taxna dal ko xamni famu jëm reyna lamu war tutina bu agge ba def te lu kenn mënul neena jambaara mbop ko xamni fu mu jëm reyna lamu war tutina moy talibé bu amul dara yonenti bi ba muy jog pour samp l'islam boba talibé la bu amul dara waye bi muy lata bayyi bur yépp tuup nañ ci mom waaw ba lolou tektal la ci ni amna lu nekk ci mom lu nekkul ci nit ni ndax dir bi dafa gatt té li mo amal kenn musuko amal waaw mu melna bind yalla ko mom jëf nité ko mom mu melna nak baatu bind xeyna légui ci walu waxin bu jamono dele ñu ni diw bind kat la manana créateur la
wante alquran duggul ñaxat am ci mom bëgg na dal buñ né bind rek yalla taxaw buñ né jëf nit taxaw yalla nak jëf juñu ko tuddé la soxla li ñepp def ci kaw suuf buñ ko ko tuddé wul rek japp na ci jamburam ndax xamna nit mak dafa sujural bopam ki jëf te tuddé wul bayiko jëfam waaw donte yak mo jëf ci ya len mom sax fulam ag na ci yiwam ag na ci way li nga jëf pour mom nak xébu ko lolo tax muy tudd battu ci alquran lutax battu ba ka cey maye ndox yalla tax mu diko def lolo tax mu tudd baganu ciere ci alquran lutax li ciere bare bare ci kaw suuf ciere jiñ ko tudde rek le yeb waaw lolo tax muy tudd sey ci bir alquran li sey yi bare bare biñ ko fetele rek la ca nangu way buñ ko feteli wul amu ca soxla li juddu di bare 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 juddu biñu ko fetele la nangu xale ba way juddu bañu ko xagn xale ba waxu ca dara fulam mo ca ag waaw loko tudde rek mu jël waaw xébu ca dara waaw budé literu mew budé morsu sukkar budé wax ju rafet budé xolin wu rafet budé dox bu rafet ngén yalla tax jeex na jël nako waaw lo barélé barélé lo am am katan la ngay def tuddé wo ko ko japp na ca jamburam waaw té duko gêné nak duko gêné waaw dafa fekk nak ci ni ñu ko teurele ci walu l'islam bu yalla don son ñu ni sonne ne nit waaw bu yalla don son ñu ni sonne ne nit ndax liko nit jaral ak famu jaar pour amal ko bu choono don am ci walam ñu ni sonu na ca wante nak choono dafa dul am ci walam ndax dañu tuddu luñu tuddé al-aqlul kulli bimu fasé bind nit rek xel makoy defar diko yak li jukki xel judduna am ci lu kenn xamul namu tollu nit soga am ngir woné matu yalla kom nit xela ko defar bala bindi nit bindi liko defar bu ëllëgé bu nit yakko kenn duni yalla ya yak nit waaw motax al-aqlul kulli le jëk bind tubab yi diko wax intellect premier al-aqlul kulli tek ci ar-ruhul kulli sok ci tek quwwa ilmiya xam xam mo ñettel bindu yalla sok ca tek quwwa ilmiya amaliya wa bind na aqlul kulli bind ar-ruhul kulli bind quwwa ilmiya bind quwwa amaliya bind al-anasirul arba'a sok bind haba bind ci li ci kaw suuf yeb ndax yalla bala doma juddu mu organiser ko environnement ba nopi lolo tax nit ñu wéx ñi dañu ko ci roy bu seen jabar ëmbé rek ñu tambalé lu lire bay sol tambalé lal ba mo teud tambalé neek ba mu wara nek ndax daf leen di xatal ci seen neek
ko xat ni wéré war nga am sa négu bok lu ko moy nga lejeul ñepp waaw lu ko moy nga lejeul ñepp bo gisé mag ñi ni ñuy yéwo cittit bo gisé ñu naan lire kenn duko bayyi digënté bayam ak ndem da fay tax du gudd fan yépp bëgg nga wutal ko fu mu dugg rek waaw yew rek mag ñi dañu yew bu mu upp te lu ne dañu ko jàngale ba mu rafet te du ñaaw ndax itam jekkul ci mag góor ak jigéen ñoo moom kaw lal ñoo ko moom jekkul nag ci borom kër bu góor jël loxom teg ci kaw borom kër bu jigéen ji liir ni wee la moo yàq bare na waaw waaw tax tabarkalla serigne babacar ci dan na wax ni neena senegal leen yalla may ci mag ñu bax meln rew amuko neena ndax xam xam ba nit ñi di jot waaw xam xam ba nit ñi jot ci yenn rew yi ba jaral leen ñu japp ko trésor di ko neub neena so ñewé senegal mom la jigen ñi di kandange ci walu way waaw benn werante nekku ci innal ghawamit mal'abu sibyani neena ëttu cheikh alhaj malik boo demee baat ya ñuy jamante ca makka ak madina boo ñëwee xale yu tuuti yaa koy jamante ca buntu kër ga innal ghawamit mal'abu sibyani loolu moo tax yàlla ci alquran di la tuddal bagaanu cere boo xam ni Daouda ko moom wala Suleyman di la tuddal tukki Muhammad di la tuddal ganu Ibrahim yooyu yëpp pour won la ni lu ñu ko tudde jël na waaw lu ñu ko tuddewul nag génn na ci waaw ba tax na sunu ko féetalee bind nag war a féetale nit jëf ndax li ñuy tudde ak taawun baynal xalqi wal amal yàlla yaxluq doomu aadama yaamal te la chak min ataawun baynahuma baynal xalqi wal amal mënul ñàkk اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور لما تبي خلا جيجين بو جرول يارو لوكو jigéen boo jurul yaruloo ko way jur jur ko yar ko bakkan bi way jur bi amu ko yàlla ko ame màggal ko wéril ko ba mu mel na mu la neex ñu may la ko mu ñëw sa kër la gën a metti mu yenu ko fa dugg waañ wan na saxaar toggal la ceebi jën indi sukk jox la ndox mu sedd jënd lu guru indi taal ataay ga jaaxaan sa kaw lal wàcc ñu lal takki bi nga lekk ba sa xol sedd ci ceeb bi naan ba sa xol sedd ci ndox mi ñu indi guro gi nga yëy ba sa xol sedd indi la ataay ji nga naan géex tuuti ni alhamdulillahi rabbil alamin defagu loolu sotti waaw yow kay da ngay fonto yàlla bu fekkee yàlla moom loolu rek la ci am kay
dang koy fonto i'malu ala daoud shukran lañu wax boy agal ci ataay ji jëlal sa gop wa jëlal sa gop bayal yalla lu mu xamé ni ki jambar la jarna lek ciep wa bo ci joggé demal ca tabax baño tabax ci pinc ma pour dëkk bi yenu ci mool ba yalla xamni ki jarna mu jox ko ciep wa luñuy jëf rek bokku ci ba rafetal ko la jëf laaj bo woné yalla niko sant na nak mu nanguko wa fatam ni i'malu ala daoud shukran wa yalla bu bëgge nga yëngu def lay tuddel ku bax comme yonent yalla daoud masula noppalu yonent le bu masula noppalu mukk ndax artisan la won daf daan defar dal di jox nit di rab mbaaji ñi ñu dis di ko sango di tabax ay citerne muy denc ndoxu taw nit ñi diko jariño ci bu taw amatul di defar ay yoon yu tukki kat mëna jaar koku modi amal waaw motax mu bëgg ko fatali ay seutum ak doomam yo xamni defé nañ ni alhamdullilahi rabbil alamin rek moy sante yalla ni dedet def len ni daoud da def moy sante waaw i'malu ala daoud shukra i'malu shukra wa qalilu min ibadiy ash-shakur waaw وجتاني لي صلى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون الى عالم الغيب والشهاده فينبئكم بما كنتم تعملون وخنم وخنم خمغا وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون موي رب تي تشاول واو رب تي تشاول وستردون الى عالم الغيب والشهاده غارانتي لا فينبئكم بما كنتم تعملون نغتت نلو ناخيتام كي جيل جوهر генنتي ماده وارغا خامني جيلات ماده دلوكو سي جوهر توكو bobula ne dana la dekil euleuk soye bo nga gem ko ta dekki bareka am solo comme nak joxe na ci garantie ci alcorane ni kenn ku ne li ngay def fi ba defe ni reer na bo deme da fek mu tabax lo xamni dana la jaaxal numa ko xereni wax bu yiw bi nga wax fi ci penc mi dem sa yon rek dem tek yek na bu yag tabax na keur gu day na ñay lu yiw lo def fatte nga ko fang ko defé yalla mi jël madde mi jël jawhar soppi ko madde dina jëlat madde soppi ko jawhar waaw mom rek ko man bamu ko mané def nako wax na la itam ni na sa xel dal ndax itam choono bir keur choono dépense choono yar dom choono dox mbokk choono bok ci mbolo choono bok ci liggey boko fateliko meun na jexal sa xol waye bu la wore ni jamono la rek ba ca def yeb ya ko mom lolou mo ci dalal sa xel te lolou la yalla wax nak ci alquran di def tabarakallah e bind xel bi muy lati bind doom adam ndax yalla xel lu reuy ci mom la ndax ci len nit di jëfante lolo tax mu reuy ci mom nit itam bu yalla don sonu ñu ni sonu na ci liggey ko parce que li ci nit dafa bare waaw ndax fa mu toge plan bi ñew ñu ni architecte ba ngi defar plan bi pour ñu tabax kër gi moy fi mu xalaté def nit ba mu ci joggé ñu ni fondement bi muy yahye sidid yek yene tisi ci dess yeb tabarakallah e ni fondement bu nek laaj na luko dundal
waaw noy bi dik lek de nan bi dik ak genné wat ko lo noy yi genné ko ko genné wul mu gañ la lo lek genné ko boko genné wul mu gañ la lo nan genné ko boko genné wul mu gañ la lepp bëgg lu nekk ci yow sel lu selul mu dakk bu genné wa ni ligey bu day ni tabax bu day ni bamu ko defare ba agal buñ ko contrôler wul tabax bi du fi ne mu bind yoor waaw yoor fexé ba bo lambé tek bo ñamé mu saf yépp mu def ko wut nak lu leen fété kaw ñom ñëpp nak moy yékk gi yékk go xamné xam nga ni ëpp na yékk té moy sa digënté ak mom waaw li yékk yalla ci nit ëpp na xel bës bu né mo wax ñu dara ji ci tiawal nga xamni lu nekk rek nga fay gis ñun tok benn bes ci dara ji di jang rek benn way ñew tax ñu ni ko la doon dox mu ne man yonent la ñun tok benn bes ci dara ji di jang rek benn way ñew tax ñu ni ko la doon dox mu ne man yonent la moniko yay kan ci yonenti moniwa man nika moniwa man may isa fati moniko lula yalla yoni moni def ni ma wolé maniko so demé niko gëmunu la bonima na wax na ko biglé waxna ko ni ko ñi nga ma yoon mu ne am ni ko ñu dujir lu lañ e wante mom pexé amul ndax li yek yonenti ci nit ken xamul lan yonenti bu ñëw ak garanté le nit ñi yek ba top ko ëpp na nit ñi ci seen bop motax kudul ñom bu ko woté rek mudi ak doyet ba taxna woté yalla bi mu jaarale ci yonent bu mu manti doon wuyu ga moy jëf bu jëf daqo wuyu daqo bu jëf daqo wahyu daqo ndax wahyu la ko taxa juk moy li yakku ci jamono te nit mom ko te bu defarul ñak yalla nit juk defar ko koku moy wahyu waye nun nak degge wunu ko nun ni nu ko degge rek moy deun waw yalla yoni nit bole ko jibril eskay waw waw lolu epp nañu dañu koy eppele suñu bop jibril dañu koy eppele suñu bop yonent dañu koy eppele suñu bop yonent digi ko yalla yoni dañu koy eppele suñu bop te mënu ñu epp parce que noko taxa jox waye lu ne da ngay fortu su rek genn ci eskay jeexna waye jog nak jëf top ko
qadaman ala qadam atharan ala athar doko def mukk wa te jeufitam bo ci jeuf ngir ragal ke lako jeuflo yalla du ko tuddé jeuf ndax jeuf da fay and ak yene bu rafet ak xel mu dal yalla it li nga koy jox ci jeuf tank ñewul ci yene amu ca soxla lu mata baye xel la ah ben xari mbokk talibé bo xamni chauffeur la dañ ci waxtan mune man dal cheikh dafa am luma gis luma jaaxal mané ko munima ñak yitté doma dama lay dal wante du dal rap munima rap yi bu jamono soppé ko rek ñokoy dëkk yitt munima so set lo jalal yi ci all bi fu len neex banko waye jalali ndakaru yi nga xamni fuñu banko auto fekk len woni ma tabarkalla ci yitte bu reey lañu nek waye wax na deug ba taxna jëf moy tax ñu nangu ak top yene itam moy tax ñu nangu jëf innamal a'malu binniyat yonent bi wax nako wali kulli imri'in ma nawa yalla fang ko fak rek ko fu lay tudd waaw ba mo tax nak gis ngeen xare bi mu xare ci walu jëf mom yalla lu ci jagal nit rek wax na ko amna lu ñuy tuddé al baqiyatu salihat fune la am xam nga mak amna lu mu mën bu ko passé wulit kenn sikkatu ko waye bu yalla mom bëgg moy fañu ko yem lo mu doli ci as leuf ikite la bok bo gisee ba ci jang turu yalla buñ la né jang ci junni témèr bu mujj ba sa xel yépp da fay jaxaso setlu ko rek lutax da nga yakam ci mu jeex ba nga dem sa yoon dong nak waye bu fekke waral nga ci sa bop ne bu jeexé nak ma tek ci téméré salatul fatih jox ko yonent bi addiye junni ba rafet na doto ko gawanto waw way lu ko moy rek sheytan ni ñew dara nga ci man bo defé juroom ñent témèr yi ba mu dess témèr mu neex sonnu ko juroom ñent témèr sonnu ko témèru lemm dess ci wa defé ngay gawanti lélé ngi jël la sulaf waye bu la woré né bu jéxé nga togaat fa benen togaay pour défal kenen hadiyam rek yépp rafet yoy yépp ci buntu baqiyatu salihat la dugg mu ci liggéey kat waaw ci liggéey kat ko yett tabal fa muy jéxé te tabal ji ki la fas yéné réré ëlëk fa muy jéxé fa la koy wacce sonn waaw ñu jënd ko rek la xélam di nekk waye bu fekke liggey bi ci bopam ak yalla geureum ko motax bu jeexé ma ngay jël papier sablam di raya ka raya rek ngir yalla woné ni ci def né ibran ci lu mu don dé waaw ndax fa nga sonné lo ci tek yalla bindal la ci yoon lo am solo la wa defé fofu le cheytane di ñëwé nak mom waaw sonnu nga ba ci yonenti du len bay waaw
Fata su bakkan dugusé rek sheytane dugusi te bu sheytane dugusé nak xëccio tambali wa taqdaraballahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyani mathalan mana gis nga nit budé mom mok yalla rek yépam yomb waye bu bakane sheytane duggé lu né muni ndax li dana bax wala lalé du bax bu diké rek ñepp yaq ba ci yonenti sax yalla daf leen di dogalé bañ seen tank dugg ci kamba ga lolu boko sété nga xamni dooma dama dundam sankul dundam sankul ndax dina ca xamé ni dundam programme yalla la te yalla du sank programme ben wérante neku ci dama melna dama mas di wax ak ben wëlleré bo xamni du julit ma wax ak mom ba agal maniko kon nak nu wara gise wat be sangam munima waw maniko insha allah munima ah yow da warun nga epp lolu maniko lutax munima yaro ci dara ju dayna dina yaro di wax ta boba fekkul nga fas ni yalla koy dogal ba nopi nga soga wax xana wax ko bamu jeex nga sogni inshallah tardi nga aw ma xamni chaxla wallahi chaxla bu reuy ko bokkulul diine nga saggan bu mu chaxla chax bu day non wallahi fa am kersa ba tol ni koppar bi ci def dama taxaw ak ko xamni momitam bokku nu diine ñi waxtan waye comme ci mbedd la ben mbokk fekk nu fa ngab kurusam waaw daka la ñew taxaw mu ko defal kurus gi ci sa poche ki nu bokkulul diine wax ko ko ñu ko defal kurus gi ci sa poche mu melni dafa bëgg mer ni ko lutax ni ko gisulo fi ci trottoir bi dafa am ñu fi tour ndox té dama bañ kurus gi wolé ci nga tuddu yalla ci wétu fu melni waaw ba xol ko mo xol ma mu taxañ kurus ga bu jëk def ci poche ma ni ko waxé ba taxna xamé dara tolluwul non ta xamé li ci jitu modi nga xamni yalla mo bind bind na namu wara bindé yow yaay jëf na nga jëf na nga wara jëf waaw bu ko defé amna lo xamni yedda nga genn na ci
top yalla def ngir yalla yeddangi genn na ci ndax xalé ba bu tuti la dafa gis mak ma ci diggu keur ga mu ñu ko mam nangam nangam genn morom ye ni ko waaw lutax ki nga ni ko mam mu ni dama deg sama bay diko wax bay kon nak mu wax ko mam yeddangi genn na ci waaw way ñinu wo ñepp ñinu wo ñepp ñun dama dama ñinu wo ñepp yalla rek ci ni ma bind kon nak top ko yeddangi genn na ci waaw kenn ku ne wax nga na nga tollu aw ma la melni ma tollu fi ma tollu fi ma def li ma tollu fi yalla xeyni ma binde waaw waaw ma tek jant sama ko tek bu recce musiba ma tek wer sama ko tek bu recce musiba ma tek souf sama ko tek bu recce musiba ma yoni ngelaw ma taw ma saxal ñax ma joxe ñam ma joxe ndox ma joxe jangoro ma wërël ma def lire ma def waxambaane ma def mak waaw ki wax li top ko yeddange du ja fekk kenn waaw ba tax na itam bo xasse nek julit nak wattu daf lay war ndax mujjé pousso mu reer ken ñaanu ko yalla te pousso bi julit ye ko mujjé kon nak jital yalla du yeddangé ci ñom dama fekk nak xew xewi jamono bare na benn journaliste ñew na fi neugani daw laaj ma ñaari laaj ni ma dama lay laaj ndax nit man na nek marxiste ba nopi nek julit maniko waw munima naka la koy nekke maniko da fay bayyi l'islam boofal ko marxisme bu ko ko boofale ba mu takkal rek ay dotu cham wante l'islam khayrat yep gi ci aduna al khayrat fi kulliha l'islam daf koy boof bu ko boofé ba takkal rek ay amatu ci waaw motaxit bi ci baye xel baxna waaw bu ko ñaarel mu ni ma waaw dama deg ni ñent tariqa dafa am seen rew senegal mu ni ma naka lañuy xamé talibé ya ca bok talibé bi nek mouride naka lañ koy xamé talibé bi nek tidiane naka lañ koy xamné talibé bi nek layen naka lañ koy xamé talibé bi nek qadir naka lañ koy xamé mu ni ma lool la lay lay maniko ku ci djubal day nek ñent ñep waaw waaw waaw
waxtaane itam waxtaane itam xam nga xërëm bu ñuy yett di ko jaamu amatul waaw xërëm bu ñuy yett di ko jaamu amatul waye xërëm yi mi ngi ci idéologie yi xale yi jëlé ci Allah dal di ni marxiste la rek sama yoon ci dara yaa ngi jaamu xërëm te yeguloo ko waaw parce que itam nag bokk na ci mandu nit ñaar ñu bokkul nga bañ leen ñemale idéologie boo mën a am kan ko jële yonent bi ko ëpp njaboot yonent bi ko gën a jub yonent bi ko gën a xam adduna ba tax na bul jiitu ko indi idéologie ba mukk teg ci yonent bi jiitalal yonent bi teg ca ko ko moo gën waaw waaw te itam waaw ba tax na itam rek mu mel ne itam xàmme baax na bu nu yeboo xam ni sunu Sénégal gii Benin réew la bu ko defee nu jàpp ko tapp ko ta rafetal kilifa yi fi ne yàlla baaxal leen ñu jàpp leen ñoom ñëpp teral leen ndax itam bokk na ci ñàkk fayda taxaw ni sama sëriñ bu baax ba leneen looy wax yow yaa ko tànnal sa bopp ak kenn du tànnal sa bopp ba na fi ni sama sëriñ bu bon bañ ba tax na kon nag daanu mën a bokk suñu diine mën a bokk suñu réew maa ngi koy waxtaan ak Serigne Abdou mii du ma bàyyi ma fenn ma ni ko man de Cheikh Ahmed Tidiane lañ ma tudde ci tariqam laa nekk waaye bare na lu may dox te muy farata te sama xaritu murit laa cay àndal waaw ma ni ko moo tax xuloo bi du sore Tidiane nga yaa ngeeg bokki murit yaa ngeeg xariti murit nga yaa ngeeg bokki Tidiane yaa ngeeg xariti Tidiane Khadir nga yaa ngeeg bokki murit yaa ngeeg bokki Tidiane Layen nga la même chose waaw leneen looy def nag lu dul rafetal leneen looy def nag lu dul rafetal yi ci des yëpp caaxaan la waaw ba tax na kon nag pour bëgg nag lépp gën a rafet moo tax yàlla séddale ñu métier yi góor gu amul métier du góor ndax diine du métier Serigne Cheikh ku bëgg def métier rek waaye du métier xamuloon waaw ndokk bi nga xamee ni bu nawet jotee Serigne boo laaj toolam mu wax la ko ndax bay ci métier la ko kon nag boobu rafetal na ko bu nawetee Serigne boo laaj toolam mu wan la ko kon nag nekk baykat ba tey ci métier yi la bokk looloo tax yàlla sant yonent bi mu séddale nit ñi métier yi ndax séddoo métier dafa yombal organisation
waaw seddo métier dafa yombal organisation tiit moy défar adul ndax tax kat maçon bi li ci maçonnerie rek la mëna défar waye menuisier bi mom boudiquet amna lu mu mëna défar keneen bu ñëwé amna lu mu mëna défar waye aduna yit benn métier rek ñëpp du ko bok métier yépp la ñëpp di bok bu ko défé ku bëgg défar mu yom waaw ba taxna lolo taxone li tax ñu gëna sopp jakk ci quartier moy xamni ku ne njabot la am ku ne métier la ta tok te gisewul ak sa morom haram na tok gisewul ak mom ngir yalla gisewul ak mom ngir aduna haram na lolo tax l'islam rafet lu jakk bo gisé jakk yi mu rafet lu ku cey dem solo ba ñepp xamni sol nga lu am balé bëgg ña fay dajé ku ne bo réré sa biir kër moromit xormal ko ndax jëmmam jëna gis mo tax rolu jakk du ciagi nek dem rek sëgg ak sigi genn fa du lolu jakk dajé kay la bo xamni kenn ku ne la nga xewle mën nga ko fa dey sa morom waaw da nit mën na la bëgg sétti fekk awrat salat yi dik bo xeyé suba bu la kenn sétti talaguloko bo waccé ci liggéey wara añ bu la kenn sétti talaguloko bo waccé ci ngon wara défar sa bop jëm ci wara rër teud bu la kenn sétti talaguloko modi al awratu salat yalla tuddu nako ci alquran amna waxtu wo xamni ku la ca sétti rek wuññina la bu dé jakk nak dara neeku ci خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا ولا تسرفوا واو يالا ني سول لين لو رافيت لو ليو ليك لين لو نيه لو ليو نان لين لو سد لو ليو واو ها فوفو لا مانا يام problème na yam lek len lu neex lu lew nan len lu sedd lu lew son len lu rafet lu lew am lu mo wax ci yermandem ju bare ji ene bu jekk alal bu jekk alal balang ko sangal lek xam ciosanu ciosan la neele legi nak mak ni dajé nañu ci alal bo réré ciosanam rek man nga ko lek ah alal bo réré ciosanam rek man nga ko lek mata sam ben mbok talibé bo amé ñaari jooni wala ko ñaari jooni foko jilé ni ma dama ko far né dama ko far ni ngi wadé ci ben way bu sol bolok bu wéx colonisation
ndax tuba dañu wër yilif ci réew té ñañu yilif bokku ñok ñom aada bokku ñok ñom diiné kilif té fi yoyu nak am ay jéxital yu ñu bayyi mu melna waral liggéey nak ci biiri jéxital yoyu lu jafé lay doon ba ci ñoonu jangal naka la ñuy xéxé ak ñoom ba nangu suñu bokk ma ndax kon dana sot kay ma jangal la na ngay def ba dootuma la mom ma ndax dana sot ñoonu jangal naka lañuy organiser syndicat di sow ba kom kom yi yokku ma ndax lolu dana soti ak tuba liko alal jaral liko alal jaral nga xamni moko taxayam gal def ci kanu wër geej rew ak rew fetal ñepp ray ñepp moy na kay ma jangal la ngay def ba nangu alal ci man nga gem ko nak di so rek tek naxna la lamu la jangal bu soté nga togn kenen te duggu yeb lamu la jangal bu soté nga togn kenen da togn sa bokki bop te duggu yeb wa wa ma tax liggey bu jafé jafé la waye rekit alquran ngi fi jikko yonentu ba ngi fi kilifa yu bax ya ngi fi te bo gisé ñu bëgg nga jital alquran jital yonentu bi modi luddukati rek doko meuna gem luddul dang koy nat boko naté ci jikko yonenti bi ta doxul rek waccal lola aha xamuloni bu yalla woluul won yonenti bi dajale wul haqaiq yaq fi loxom bes bu ne mu yoni yonenti ndax yikoy jaral muy yoni yonent bis bu neenu def ko waw fasongu ngente yin jaral nako yoni yonent fasongu tit jaral nako yoni yonent nax lolé ka taxone muy yoni yonent ay innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa lu nek bu ma san jot rek mu set ko wara fajj légi nak doylo na yonenti bi doylo njabotu yonenti bi lu ne bëgg nañu fajal ko seen bop ba dina di am ñaari titangi ci réew mi titangi seddelé gor yi waaw titangi seddelé gor yi ci tangay seddelé gor yi diw geer le diw du geer tit na ci ndax seddelé gor yi jahannam ci tangay seddelé gor yi diw geer le diw du geer tit na ci ndax kat
mo taxone yalla xare Firaun ndax Firaun na pexé mo don seddelé nit ñi ay carte ba kenn du mëna and ak morom ndax ñu bari doole dal ci kawam على في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف كل طائفة منهم استخف قومه وأطاعوه دونك استخف قومه وأطاعوه nit ko ngim ci teuf li ci nopam ne ko bokuma ak yow mala kenn muy xalel di meuna daw lele nga woko mu ñew nga ne ko mala may 15 bi nak mala wara may may sa sang yar ko ci ba mu mag ruham de nurus ruham de nurus yitakhaffa qawmuhu wa ata'u taxe mu bon la mom ngay gis ñu naan ki ke geer kele kat ñole la kele kat tole la dara du ci dëkk dara du ci dëgg atat ta'biduna an-nas wa qad waladatuhum ummuhum ahrara lolu yef jindi nit ko gëna woyof jindi nit mo gëna woyof ki nga jëndul tataxe mu yëp ci bopam ni mok yow bokatuñu bu la fekk ci sa ngenté ol yu kon fa ngay tek sa doomu ndey nga tek ko fa do ko nang tang ko nan taxawal yu xuma may la mu taxaw yu ko ni la ta mama fi gënta baye ko gën nga genné may ko mu nang lutax mu diko nang fum ko tek Itam mas na deg ci lamiñu serigne babakar muni dom samam neena wolof yalla nga dundam sax musiba la neena nax balako wax ni la bajju baccu bi yel nga dund téral nga ndax néna la yaay yalla rekay baccu waaw néna lolou degg nako ci cheikh alhadj malik mo ne wolof yalla nga dundam sax musiba la wax bala la ko wax ni la baccu bi yel nga dund ñaanalatul la won na la ni yaama upp yaama man da koku koku wax ni tray nga ko yalla rek ko ñepp mu delu wax ni bu len nit de gëremati ci la miñam la ko deggal mu ni bu len nit di gëremati mu ni nak ngeerem dafa am fu mu wara dalé ak fu mu wara yem te modi جزاك الله عني خيرا لأن فلا ورا دالي فلا ورا يم يلنا لا يلا فاي كي من فلا نغرم ورا دالي فلا ورا يم واي باجو بي ديولو جور ديولو جور ديو دان ري نيت ني
na wax ni sen mam neena bare na mam mu ñu lay takke te ne ma nga ci jahannama dibitel ñuko reey diw mo dak diw te ne duñ la wax mukk nak ki dak sama te dak nañ ko def ni yi galankor nit ena tag ci la bok ena bari na lula yitem nga ñaan ko sa borom mu te nangu nga ñaan lu ko mu te nangu te bo setlo ba ci bir dañu la tagge lu nekkul ci yow ena ci ton yi yalla di natto jam te du ko yek ci la bok waaw fa mo tax mu ni bu nit tambale ci tab mbax rek del wax allahumma ij'alni fawqa ma yadhunnun waghfir li mimma la ya'lamun waaw bu ñu lay tag rek tambale waaw lolu moy yalla def ma ci kaw ko xamni sen ndortu du ci ag té itam liñ ma waxal ta nekkul bal mako waaw néna buñuy tambali rek tambale dana tax do faté sa bop tax di nga xamni jamu yalla nga té itam dana tax lila yalla nara krawaché balu nga ko ko ba nopi waaw allahumma ij'alni fawqa ma yadhunnun waghfir li mimma la ya'lamun waaw parce que ñom aada len tax di wax ta aada kumu tax di wax xamulo li ngay wax lan ka aada jaarul yoon waaw motax mag ñi ñu yewu la toñ yi kenn mënu la tuddu mo waral balu ak tabaski ak kori toñ yi kenn mënu la tuddu ta boko bal balu lo def du nang toñ yi kenn mënu la tudd boko balul lo def du nang ke boko waxe ki nga ko def mu xare ci yow ata ñu wut balonté correct ba bal ma ko way way bal na la waaw bal na la je rek yalla deug ci rafetal yeb ba da ngay fexé nak ba xam ñi nga jëw ci atma waaw jokat nak da sonu de beugé balu ñepp tabarkal ba tax ni itam l'islam limu xam moy ñi bokku mam ñoo bokku mam ñepp nak kenn ku ne ëpp lo dérat ak yapp ëpp lo sidit ak yax ëpp lo nopp ak bëtt ak bakkan ak gemmiñ ak loxo ki tank mënulo ko ëpp ñepp ay yam metti ñu séddoko bokk gi ñu séddoko diiné gi ñu séddoko baax gi ñu séddoko man gi ñu watondoko lool la xam waaw lool la xam xamul leneen waye ñom di way giir ñoy ñom di way mamoy l'islam xamuko waaw ku ko def ci sa aada ju bon nga ko tek ba def ko waye tegguloko ci ben yoon ndax ki nga bokal mam nak ngui koy gëné ki nga bokal mam te lele mu def lo meunul lele mu lijeenti lo meunul lele mu am jom jo meunul
lélé ngén féké xaré nga daw mu taxaw té wo benen yoné nga nuko nak wéma ci ngénté li ma may la foko ték ba mo tax ba ñuy jëw yonent bi ba ko magge quraishi di jëw di laaj lu mu def ci bop ñom bilal ki yaqna xalé yi muhammad yaqna xalé yi bilal sax nit mënu tuko yoni boko yoni mu lank def na bopam sang wo ki lu mu def ci xalé yi telelel deful ci sen bop dara ludul rek la farqa bayna abd wa sayyid wa ghani wa faqir jeexal waaw sang ak jam dal amul ki am alal ak ñak amul ñepp yam ci kanamu yalla rek la def ci sen bop ku wo bilal yonni ko mune lankana da bañ koy taxel taxé mu mujjuma nak def leen sonnal bu mu ëpp waaw ñu ko légui dal nu jammo ak yow ñu wax ko muhammad légui dal nu jammo ak yow waye ngay ñaanal ñu jibril momita waxa fi joge ko asaman di ñew kay nga wax ko mu jaar ci mag ni waye mom da fay juwe rek ñew ci yow te mag ñangi fi diwo ngi fi nga waxal lu jibril rek momit mu mandu waaw bu de ñew mu jaar ci mag ni bu fa joge sax nuyu la nun loolu waxuñu ci dara day tan ñaan mu neex jubo dikkul de lay jubo dikkul day jibril man la fa xam te ci man lañ ko yoni ha deug da pexé mañ ko mu jup pexel pour ray ko ta ali ibn abi talib tedd place am ñi ali yaftadi muhammadan bi nafsi li ko ko ma se gis nit kuy jot nit ak bakkanam ki lu mu def ci xale yi di grawna di abu sufyan ni len mom ma gën bañ muhammad di len sa tabqa da'wat wal kalimat len metti na waye li muy wote pour fawla ba bat yi mu ko bolé li nuy arab ta xamunu ko pour fawla luñ ci mën sa tabqa da'wat wal kalimat bixi amu ci rusna sax ni alquran waaw rusna sax ni alquran muni alkalimat rek xamna sayyidatuna fatima papam daf ko niwa so demé al janna lo fa jëk bëgg am ci jigéen ak xalel jigéen la xalel te ñu ni aljana amna dexu lem amna dexu neew amna lu ne bay fi di ko sétlu nak bo demé lo fay jëk la ni ko papa deg na yonent yalla daoud ku neex bat la ni ko upp na ni ko lama jekk ñaan modi mu jangal ma ayam min adh-dhikri al-hakim comme ku neex bat la mu jangal ma al-quran lol lay jekk ñaan ci aljanna waaw woni ko teewon nga laaj dexu lem comme gañu e ba taxna
li neex ci yalla moy and ak mom te dula fakatal ndax ko gisul dula fakatal te bo and ak mom fo tollu yikko bobo ca neex na yalla bo and ak mom fo tollu yikko dana dem bëggën la jégeñ ci ki nga bokkal day ak bay dana dem bëggën la jégeñ ki gëna xaritok yow dana dem ba sa digënté ak sa soxna ak say doom mo tay nek tara tax mu neex té bo né am nga kërta ci yalla boko jégeñ nga guloko bëf boko jégeñé doto ko neub sa dara waaw da nga am na nit yalla yu am kerté ci yalla dañu aggul bëf buñu aggé dootu ñu neub yalla seen dara waaw ndax lepp mo ci gën waaw lepp mo ci gën waaw bëgg nak nga bayyi ci xel xamni do te xaliko mom dafa neex ci xol yalla dafa neex ci xol dakalem dakku suugal nga am ko muy sa patron di sa borom di sa andando di sa xane mo dakalem dakku suugal ci xol ben warante ne ko waaw pour fotol lu diko yek nak jarul mu taxaw ndax kon du nek limu doon ndax beut li tax muy gis lu taxaw moy te ko gëna sew la taxaw nebu di joon fotal na la taxaw du ko gis bëc itam ni mu gëna sewé yi taxaw la yalla gëna sewé bëc mo tax la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir waaw waaw mata yenen ci bi ni yene ñepp ci yeb jappalen rek yene ñepp ci yeb ne bima ra ñaan ma nga dajje ñu joge ca kaw diko wuti ci suuf fek ma nga joge ci suuf diko wuti ca kaw yahtajibu an al-uqul wal absar wa inna al-mala' al-a'la yatlubunahu kama tatlubunahu antum waaw kenn xamagul famu ne mom rek moko xam te dara rek ci ko nak dara la ci ko dara waaw ba tax na bu fekkee ni jàppe nga ko noonu sa dund wóolu moo koy lal waaw ndax sikk baaxul sikk ci wut xam-xam la baaxe loo am bu mu la toy waaye sa digganteeg yàlla wóolu moo ca am solo waaw wóolu moo ca am solo ndax dafa mel na waykat ba wax na ko laa arab dunya ala nuri duha bal arab dunya ala nuri lyaqin am na ñoo xam ni jant bi leen di won adduna ndax jant bi lañu xam waaye am na ñoo xam ni seen xol moo leen di won adduna lëndam amu ca guddi amu ca ndax wóolu guñu wóolu yàlla wóolu itam seen diggante ak yàlla waaw te boobu nag dafa mel ni moo ci xaw ëpp solo ba tax na moo tax mag ñi di wax ni lu ne jar nañu defal ko propagande lu ne
jar nañu defal ko propagande gannaaw baaxu Muhammad. Kenn du ko defal propagande, da nga koy dund rek. Boko dundé kula jégeñ dund ko. Waaw. Ndax xale ba bako bay bi di téré pour mu dimbalé Muhammad ci ligéyam te mu teug xale bi Muhammad la bëgg bayam xérim yi la bëgg bay bi bëgg Muhammad te xale dom bi ak Muhammad dom bi bañ muni ko lum la may muni ko manahani at-tumanina wa salam waaw muni ko may na ma jammi xol ak jammi xel talo rek li ni diwut ndax bes bu ne lu le tital fakh bu fa fekkee jammi xol nag ak jammi xel dara dootu la tiital waaw mu ni te loolu la leen Muhammad may ba tax na ak baaxam jarul propagande da nga koy dund boo ko dundee rek ku dend ak yow dund ko ba tax na boo seetloo jikkoom yëpp jëf la Muhammad jikkoom yëpp jëf la jëfam yëpp it xam-xama ko yenu làmbatu yenu wu ko te it ànd ak moom te muy dëgg du man ni dañu ko forcé ndax forcé ci wàllu diine amul yool forcé ci wàllu diine amul yool loolu tax neexal yu jikkoom mooy xëcc nit ñi wante du bët bu xon te du jaati ndax itam forcé fenn rek lañu ko daganale fenn mooy ki bëgg a def ci yow loo bokk ak réew mi yëpp te yow la ci réew mi yaakaar mën na am ka la cay gindi togg la ci sag nangu coono bu mu toggul ñi ci des nun bu nu ko mënul déggit ñi nga xam ni dañuy def dañuy dugg ci li ñuy tuddee xëy na wutante ndam ñu di ko wax compétition ci wàllu lu mu mën ci doon bu dee yiw nit dana ci di nangu ñaare luy niru lu ñu ko forcé te fekk na àqu ña mu fa tax wala tax wa dee seet li entraîneur yi di defloo ñi ñuy entraîné forcé bu ñu daganal la ndax ñoo ko nangul seen bopp lu tax ndax réew mi yëpp bu ci kenn amee ndam ñu bés ndégéel googaay tax nag nga war caa yenu lu keneen yenuwul mais bu dul loolu diine forcé amu ci waaw ndax lépp jëf la te jëf bu nekk dafa am yool yoonu adduna ak yoonu àlaxira yoonu adduna mooy li nga ciy jëlee
yalla mandom mo ag ci kenn du sonu ci la nga wara sonu te joxu la lan ci wara jariño ci aduna waaw jeexitalu jikkoom ci sunuy jëf moom Muhammad jeexitalu jikkoom ci sunuy jëf moom rek moo ci mën a nekk garantie leneen mënu ci nekk garantie dullu nu tubaab jàngal dullu nu aada jàngal dullu nu gan jàngal jeexitalu jikkoom ci sunuy jëf rek moo ci mën a nekk garantie leneen mënu ci nekk ndax leneen lu mu boo ca duggee rek yittalu la naqari waaw ba tey mu dellu ci li nu doon waxtaane ci dimanche jële passé te mu nekk lu am solo moo di jaxase bi nuy jaxase nun ñeme yenn ak bëgg dara ja parce que du benn boo ñemee yenn ku ànd ak yow du sonal boo bëggee daraja ku ànd ak yow sonal waaw boo ñemee yenn ku ànd ak yow du sonal ndax yenn dafa jur yiw waaye boo bëggee daraja ku ànd ak yow sonal ndax coow la dafa bare sa njëriñ bi ci nekk waaw Hadj Makhtar Thiam nee na boo yenoo yenn bu la yàlla yenul ne keetaan may jëkk a tàyyi xaw demee ni sama najaay ji jóge woon Mauritanie te di ma atteeg sama benn kàllu séréer ndax dama daan wax ah sant cukkuloo daal moo gàtt si kese kese sama benn kàllu séréer bu neex la Serigne Babacar dafa wax ni séréer li ko wutaleeg cukkuloor mooy séréer dafa yàkkam ci wul te cukkuloor dafa yàkkam ci ma ne ko ah sant séréer moom dafa gudd ba moom ñu seen sama benn najaay bu jógee gànnaar ma ne ko kaay atteñu ba xam santu cukkuloor ak santu séréer bu dàq naka lañ ñëw neke sama kàllu séréer bi fexe na ba jël ñaari téeméer keyitu ñaari téeméer neke lem na ko bu jekki ni pat dala sama ne yaa ci rek jox ma loxo jox ko loxo mu bàyyi ñaari téeméer yi ci loxo ni ko nag attemaak cukkuloor bi daa dama ko ne santam bi dafa gàtt mu ni ko gàtt na lool man lu ma ci xam moom mi ngeen ñaar téeméer man xawma ci dara ma ne ko moom nag na la wax santam nga xam ne sant séréer dafa gudd mu wax ko santam mu ni ko xa ni dafay daanu xaal mu ni ko gis nga arab bu yëfam baax na mu ne mu jox ko wasnu fuulaan ni ko nomaan wala wujudaan wala sa samp bi m
mané ga day day ñak na wax deug yalla waye tabarakallah tabarakallah ñame yeen mo gën bëgg dara ja ndax ñame yeen yiw rek la waaw bëgg dara ja nak choono rek la ba taxone sayyiduna umar ibn al-khattab wax bis ci kaw minbar mu ni bu ngeen gisé ci man lu djubul na ngeen fuddu sama nu nara waaw ben way bu nek ci ciatu mbolo ma djok niko bu nu gisé ci yow lu djubul jaati lañu fudde sa nu nara waaw te bobu moy amirul mu'minin ko dal di yekati ñaari loxom yeb jeme ko asman mom Umar ibn al-Khattab dal di wax ni ma ngi sant bur bi nga xamni def na ci mbolo mi ko xamni buma jubalul mu fuddu sama nu nara ba batana rek tabarakallah ba wallu wallu baye xel sunu mbop ci sunu jëf ak sunu liggey ngir nun defé nañu ni jëf bu passé jaamu yalla dotul jëf ta fekk na jëf yépp jaamu yalla la def yeb jamu yalla la ki tabax tabaxam ngir teral ci bopam teral ci njabotam ci jamu yalla la nek da fay jamu gu mu meuna bolé yalla kenen nak ndax bolé na ci bopam bolé ci njabotam bu don julli du ko sañ ki bay tolam ci jamu yalla la nek waye daf ci rax soxla bopam bu don julli du ko sañ bu don koor du ko sañ waaw bu doon aj du ko sañ te fam yoo jak la yàlla moom rek ko moom beneen soxla dugg ca mooy jaamu yàlla waaye jëf yi ci desit nga dugal ci sa soxla jaamu yàlla la ndax soo ko deful torox sa boo toroxee yàlla am naqar ndax buggul jaamam torox waaw yàlla mënul muñ mukk jaamam torox te lamu ci gëna mëna dé muñ moy bu toroxé moko def bop ndax fi mu mëna jaar ba tekk bare na na di ci baye xel baxna ndax nun wa daara yi surtout nun wa daara yi waaw ndu di ci baye xel ndax di talibé du té am micci di talibé du té bëgg liggéey di talibé du té bëgg tedd di talibé du té bëgg am personnalité di talibé du té bëgg bokk ci yu bax yépp kuy talibé war nga bokk ci yu bax yépp waaw waaye bo nataxé rek ni daara ji la toñ nga daara ji wallahi ta di ci baye xel bax na lool te rek yey sa gerte mu jeex foofu baaxul lu bax rek bokku ci lu bax bokku ci bo dé talibé lu bax bokku ci lo xamul wolu woko genn ci waaw lo xamul wolu woko genn ci fo gis lu bax bokku ci lo xamul wolu woko genn ci waaw koko non rek la toll waaw ba tax na liggéey itam bu ñu ca bayyi jikko yonenti bi moo lay defar si yow ndax jaay jarle personnalité koy def jaay jarle maa ngi xaar diw jaay jarle ci sa jikko la jaay jarle ci sa jikko la am na ku la gën le te du jarle waaye jaay jarle ci jikko la ba moo tax
nit dana weddi yalla sax nit dana weddi yalla sax ta amé jikko diiné nga xamni weddi wul yalla lammi ñama ko nattu ko amé jikko diiné weddi wulo yalla ta lammi ñala la nattu ndax dafa dama mësdew ci benn réew dend ak benn kilifa ñu dem ci lu ñoo tuddé séminaire bo xamni pour l'islam la mu dend ak man dama xam ko muy kilifa bu ëpp ñepp xam xam waye nak néna limu mënul moy gëm yalla parce que yalla amul waaw bind nako ci téréem yépp mësumako gis luddul becc ak bobu ñu dend nak am benn kilifa buy jox dem ci demini yonent bi bu mujju ma xol ko gis rangoñum diggel ni ma xam ni lammi ñama ko ton waye am na lu xolam xam ndax loolu it dana dem waye di nga gis ku nekk ci diine di ca soow waye bo seeti jikko ja rek xam ni lammi wa ngay soow waye jikkom ton nako waaw ba tax na da fay feñ ba ci suñu liggéey yi def ci feñ xawma nu ngeen koy tuddé bare na ku xeb liggéeyam saggane ko te ciirem ci yalla mo ca agul waye bu fekke fekke ci yalla ag na ca sa liggéey do ko saggane do ko xeb mënul nek xawma conscience professionnelle ngeen ko tuddé xawma lu am solo la waaw ndax ben mbokk daf ca dawé jogé Dakar ñew ni goor gi man lay sama patron ba da fay bañ ma julli woni ko té nga wax na mu démé rek waaw daf ca ñëmé yalla ño xamni cëtt bu ñu la waxé rek nga gaddu jalé ko sama kilifa ga da fay bañ ma julli mané ko té nga wax na mu démé rek mané ko bumay julli takusan muni dama yak liggéeyam mané ko ban waxtu ngay julli takusan muni ko 5h mané ko ban waxtu ngay wacc muni ko 6h mané ko bu 6h té nga julli takusan né ko ndax ci la bok sa né ko ci la bok mo fofu gatt rek mo fofu gatt ndax dafa am ñu ñëmé yalla ah am ñu ñëmé yalla lool bu ñuy bolé ci seen sëriñ fooy dañu fa jël ci kat bëgg yëngal sëriñ bi bu mu yëngo mara day tal te fekk ñoom ñu nekkul ci dëkk lay ba mo tax li ñuy tuddé conscience professionnelle lu am solo la ndax dina di barké liggéey waye nak ci chart yow itam ñu jox la ta ak da yonenti bi ñaar ko titelon bi mu fi joge ñaar bu jekk bi modi ki liggey kañ lañ ko wara fay mënul deg te nit juroom ñetti fan diko liggey lo sokoy fay ci tak ñamewuko wala ñu ne ko kañ lañ ko wara fay nak mu ne qabla an yajid falaq mu ne bala ñak wa fer nañu ko fay waye nak itam amna lu mo waxan ci hajjatul wida gënuma leena xam seen aduna bana bu ñu démé ba ki liggéey nangu tok fan wër ndax ñu oomalal ko lamo fayu bu ko ko jarale it mel na ni bakkar ba bariwul waaw waaye moom daal qabla an yajid faharakul jabin la waxoon bala ñaq wee fer nañ ko fay bi ko ñaareel nag mooy mone mone mësu ko ñeme ndax ne bu yàggee ba yàgg rek ñi bari pexe jaar ci yilif ñépp te defe naa tey feeñ na waaw ndax waxtu wu neexoon arab yi rek adduna bi takk ci seen pétrole waaw
buñu wubon robinet yi rek aduna tak la wax legui bala ngon te yépp mi ngi aju ci monnaie yi rek niñ ko teurele ko am doole deggati ko amul doole ko am doole deggati ko amul doole ko am doole deggati ko amul doole non la ci yonenti bi ragalon américain yi def nañu ko keneen def nako te waye jam yépp ci loxo yalla lañuy mujj américain yi dañu dem ba luñu lek dootuñu ko am duñ ci man dara nak parce que yalla yi def nit ni seeni canon seeni avion dinañu dem ba seen monnaie bi di flotter dootul mëna jënd lu am solo te duñu xam lu tax xam ni yalla bëgg duggu fi ba tax na kon suñu jam mi ngi ci liggéey ci cadre cadre bi moy jikko yonenti lu ci deppo jikko rafetal liggéey bi lu ci safanu jikko ñu tegg ko tek ci Allah ba lolu moy suñu jam lolu it kuy def révolution ta defale woko ci bobu cadre itam di nga yak bu metti metti ci duko jall ba tax na kon nak xamna soxla yi bare na toga yi metti na sedd yek qurfan yek sot yek ak mak ñu bax ñi mënul ñak fekke te seen jot mayu len ko waaw ak ndaw ñi nga xamni dimanche neex na waye dañ koy liggéey ak bokku yi nga xamni itam dañu bayyi soxla gannaaw kaddu yooyu rek lañu bëggoon sànnenti ak yéen ci jam dellu fàttali dellu waxtaan am lu nu bàyyi xele bala noo jub di mer wala nuy jëf nu diisoo ak sunu kilifa yi bu dee kilifa diine yi nu diisoog ñoom ndax itam boo xasee am kilifa diine te ne aw ma ku ma diisool yaa ngee yàq wala nu diisoo ak sunu kilifa yi adduna yi parce que boo amee kilifa adduna di def te nu doo diisoo itam yaa ngi yàq loolu nag nu yeesale leen ni danu fi toog rek mais yàlla xam na ni jataay bi moomunu ko ma ko El Hadj Abdoul Aziz moo ko moom ci làmmiñam la nu wax ak yéen yéen njabootu lislaam biit yéen a ko moom boo leen gërëm li ñu gërëm suñu kilifa yi adduna yi ñu defaral ba nu mën a daje fii toog fi gërëm njaboot ji leen fi toogal taxawal leen fi ba ci seen agent yi sécurité yi ba ci seen force d' intervention yi yombalal nañu liggéey yal na yàlla yombalal leen liggéey ñun ngi nuy taxawu yal na yàlla taxawu leen nuy ñaan nag ci ñi fi daje ñëpp kenn ku nekk na jàng fatiha bu sel fala xignaasi bu sel ñu ñaanalante ko ci sunuy biir ak sunuy réew yàlla defal nu lëggan ci lu nekk yàlla nu ko yàlla boole defal sunu mbokk auditeurs yi foofu la Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Sy Ibnu Seydi Aboubacar tàggoo ak mbooloo ma wax nañ leen ni conférence bi moo doon conférence bu mag bi xam ni union des transporteurs du Sénégal de la région de Thiès noo ko defoon ca Atumane Ndiaye doon seen président dégg ngeen it Seydil Abdoul Aziz Ibnu Seydi Aboubacar li mu wax ca mbooloo ma dégg ngeen it Atou mi xam ni mooy président bi xam ni mooy président union des transporteurs de la région de Thiès dégg ngeen it li mu wax loolu leen leen jëlle woon Thiès Alhaj Mansour Mbaye moo ko jëli woon Thiès ki leen ko dégtal ba ngeen noon ko dégg di sunu xarit moo di Camara. bari na ku xeet liggéeyam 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 ku xeet liggéeyam.